bismillah kon Baye Cheikh lu am solo moom nga war a njëkk a xam ci ñaari conférence yu njëkk yi te moo di conférence de Yalta ak conférence de Potsdam ndax dañoo fondamental lool ci Guerre surtout tamit si ONU boo mënee xam kañ lañ ko créé ak yu mel noonu ak ba noppi boole si seen objectif ak seeni insuffisance ak seeni réalisation kon ñu ñëw ci Guerre kon Guerre dafa am ay temps de réchauffement am temps yoo xamante ni amu ko waaye tamit am yoo xamante ni am na ay pacifisme ci ab diggante ak yeneen yoo xamante ni moo composé Guerre kon ñu ñëw ci tàmbali bi bu ñu xoolee dañuy gis ne ci njeexintalu seconde guerre mondiale benn situation bu rëy moo tegu woon ci adduna bi ndax dañoo gis ne États-Unis ak URSS ñoom kat ñoo feeñ doon ay superpuissance yu rëy ba tax na ñoom seen opposition faaw rek du mën a doon direct waaye day mën a méfiance par méfiance à travers la méfiance lay doxee loolu moo tax sax ñu naan ko Guerre froide mi ngi tàmbali ci 1947 1953 loolu am na ci bu am solo boo xamante ne moom diggante boobu lépp formation des blocs la woon lu jëm ci ay modèle politique kenn ku nekk di wane sa modèle politique ak économique ak culturel di pousse ñeneen ñi ngir ñu ñëw ci yow. gis nañ ni tamit ci atum 1953 beneen nouveau contexte moo feeñaat xew-xew te moo di la décolonisation boo xam ne dafa incliné wu ci biir Guerre froide la décolonisation maanaam la Guerre froide mi ngi doon daw en même temps la décolonisation di daw à partir de 1953 kon loolu lu ci am solo lu jar jàpp la ba tax na ñaari grand yi mooy ñaari URSS day kenn ku nekk dañoo teg lu ñuy wax la coexistence pacifique ndax boobu dañoo fekkoon maanaam seen ñoom ñu tolloo doole kon loolu moom mooy njëlbeen bi rek mooy njiital gi may njiital ci kii bi léegi nag boo xoolee dañuy gis ne sur le plan idéologique sur le plan maanaam bu ñëwee ci Guerre froide ci formation des blocs dañuy gis ne ci conférence Potsdam membre yu yàgg yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci grande alliance ñoom dañoo amoon seen diggante ay divergence yu rëy ba tax na 1947 Guerre froide daa tàmbali ba mu tàmbali nag mu doon benn type beneen xeetu guerre la beneen xeetu guerre bu bees boo xamante ni dafa divise dafa xaaj adduna bi ñaari xaaj yoo xamante ni dañoo opposé wu ci ñetti mbir muy idéologiquement économiquement militairement gis nga xamante ni ñetti mbir ci dañoo opposé ba tax na seen guerre bi yëpp di fure kon li ci des di leen si ñëw incha allah taala bon ñu ñëw ci bismillah ñëw ci formation des blocs gis nañ ni ci biñ defee conférence de Potsdam membre yu yàgg yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci grande alliance dañoo amoon ay divergence ci seen biir ba tax na en 1947 guerre bi daal di tàmbali di am forme lii nag beneen conflit la boo xamante ni dafa indaale beneen type de nouveau maanaam c'est-à-dire que concernant un des conflits benn xeet la bu bees boo xamante ni mu ne xamee su ko woon ci xeetu xeex boo xam ne dafa diviser adduna bi ci ñaari bloc yoo xam ne dañoo jàkkaarloo ci lan jàkkaarloo ci idéologiquement économiquement et militairement bon ñu ñëw ci sur le plan idéologique premièrement gis nañ ne opposition idéologique dox na ci diggante États-Unis ak URSS bu ñëwee ci États-Unis bi nga xamante ni moo jiitee camp occidental bi Harry Truman moo nekkoon président bi foofu jamono jooja 33e président la woon boobu jamono jooja ci atum 1945 ba 53 moom nag ci 12 mars 1947
dafa annoncé benn politique boo xamante ni objectif am moo nekkoon fexe ba xeex comme l'expansion du communisme et de l'URSS dans le monde fexe ba xeex communisme idéologie communiste bi nga xamante ni mooy raam jëm ci bu fas yéenee muur àdduna bépp ak jëmmi URSS ci boppam mu fay ba jeex tàkk. cette politique boobu nag jël na ay tur yu bari mënees na ko woowee le contournement mënees na ko woowee la politique de l'endiguement mënees na ko woowee la doctrine Truman. politique boobu nag dafa guider mbooleem États-Unis mbooleem jëf yi nga xamante ni mbooleem acte yi nga xamante ni États-Unis doon na ko def ci durant la guerre froide jusqu'à la fin. kon politique boobu du caagi ne Truman daa ñëw rek def ko ci ña ca topp ban ñëwee daal di koy bàyyi noonu déedéet dañ ko continuer de façon permanente jusqu'à la fin de la guerre froide. kon donc gis nañ ne après maanaam jëmmi contentement boobu noonu li koy jëmmal li wane ne contentement gi kat dëgmal nañ ci jublu nañ ci mooy ne buñ xoolee États-Unis dafa dem daal di jàppale gouvernement yii te mooy la Grèce et la Turquie yi nga xamante ni moom communisme daanaka moo leen xawoon a menacé. kon loolu lu ci am solo la te gis nañ ne ci même biir États-Unis ku ñuy wax benn sénateur bu ñuy wax McCarthy moom defoon na ci atum 1950 benn violente campagne boo xam ne moom moo ko jiite woon anticommuniste le McCarthyisme moom lañ koy wax sax le McCarthyisme kon la laajee le McCarthyisme moo am violente campagne dirigée par le McCarthy qui avait pour but d'endiguer le communisme tout simplement. ñëw ci URSS seen bloc nag moom ak yeneen pays d'Europe centrale yi ak orientale yi ci atum 1947 dañoo fondé lu ñuy wax le Communform. le Communform nag maanaam benn organe de liaison la bu am solo boo xamante ni ñoom ñoo ko fondé woon ci atum 1947 septembre boo xam ne dafay lié mbooleem c'est-à-dire ku dem parti communiste yi waaye tamit day tax information du rëcc kenn du ci am information tardivement ñëpp dañuy jot information à temps. donc ce cadre permettait à l'URSS da ko doon may pour mu gën a mën a renforcer contrôle am ci parti communiste yi comme li ma wax léegi rek. léegi nag gannaaw loolu maanaam bu fekkee nag dañoo bëgg gannaaw waxoon nañ la njëlbeen dina seenu xeex bi conflit la boo xam si maanaam maanaam c'est-à-dire se motorise par la méfiance nga xamante ni jëmmi Zhdanov dafa ñëw daal di mel na kuy tontu Truman ci doctrine am boobu noonu mu daal di créer lu ñuy wax doctrine Zhdanov mi nga xamante ni ci atum maanaam ci jamono jooju ci 1947 je pense moom la ko defoon. donc moom daal dafa doon dénoncer camp occidental bi mooy bi États-Unis jiite naan ko daal yow da nga anti démocratique démocratie amul si yéen impérialiste ngeen maanaam daal di ko xas yenn xas yooyu daal ci surtout ñaari xas yooyu ba noppi di considérer seeni camp moom ñoom waa URSS ni ñoom daal dañoo pacifique dañoo démocratique dañoo anti impérialiste mi nga ko daal théorie yi yëpp rek dafay wane ne maanaam lii dafa am violence idéologique ci guerre bi ndax loolu moo lay wane ne rek faaw rek kon ñu bañ a opposé wu directement ndax bu ko defee rek bu may tudd àdduna bi mën naa jaxasoo bu baax a baax mën naa bañ a tukki ci kàttanu suñu borom waaye bu ñu ko defoon rek mën naa doy waar lool. ñu ñëw ci sur le plan économique gis nañ ne ci cadre endiguement économique maanaam ñoom waa États-Unis dañoo def ci gannaaw ba leen Marshall proposé le 5 juin 1947 dañoo décidé daal di joxe benn aide financière
et matériel surtout et matériel nga xamante ni day àndaal ak matériel ay fital ay bomb ak noo xam ci mboolem pays mboolem réew yi nga xamante ni réewu Europe la yi nga xamante ni dañ cee commandé maa mën naa koo tuddee commandé waaw léegi nag ci loolu nag 16 pays daal di commandé 16 pays européens la sax daal di commandé ci aide boobu nga xamante ni kenn ku nekk daanaka ci ñoom da jot na 12,5 milliards de dollars ci aide boobu nag ñu ngi doon def ci a été échelonné ci atum 1948-52 waaw te loolu ñaari objectif yi ñoo doon wane ne aide bii kat mi ngi doon kii te aide boobu sax aw tur la am European Recovery Programme moom mooy turam mun la ko bu leen ko laajee kon donc ñaari objectif yooyu moo nekkoon fexe ba accélérer la reconstruction de l'Europe gannaaw ñoom ñoo ko yàqate woon bu yàq ko ci maanaam ba nga xamante ni infrastructure yi yëpp rek daanaka ci deuxième guerre mondiale moom doona war waaw léegi nag beneen bi mooy fexe ba taxawal nag expansion du communisme toujours rek da nga gis ne maanaam expansion du communisme moom bëgg ñu koo bàyyi mu jàll dañ ko bëgg a taxawal kon bu ñu xoolee plan Marshall boobu gannaaw bi ñu ko exécuté doxal ko moom moo nekk le point de départ pour maanaam construction de l'Europe gannaaw après nag ñu créé waale ay lu mel ne ay yenn xeetu organisation lu mel ne organisation européenne de coopération économique mooy OICE en 1948 avril ak la communauté européenne du charbon et de l'acier lu mel ne CESA 18 avril 1952 puis la communauté européenne économique muy CE 25 mars 1957 ci camp oriental bi nag URSS ak ay alliés ñoom dañoo bañ aide Marshall daat koy tontu nag gannaaw boo tontoo jëf lan lay tontu boo tontoo wax lan lay tontu ñoom tamit daal di mobiliser économiquement mboolem pays de l'Est yi yëpp rek ñaari fexe ba créer benn marché commun boo xam ne ñoom ñoo koy bokk na ci loolu noonu pour mu gën leen a dimbali mooy liñ créé te mooy KM boobu ñu créé moom moo nekkoon seen réaction pour ou bien contre les États-Unis kon loolu mooy sur le plan idéologique sur le plan économique xam naa dinaa ñëw incha allah sur le plan plus militaire. bismillah bàyyi si kon ñu ñëw ci sur le plan militaire bismillah dans le camp occidental bu ñu xoolee ci camp occidental te mooy bi nga xam si moom la États-Unis jiite pacte yu bëri ak alliance yu bëri def nañ ko ndax bu ñu xoolee lu mel ne l'OTAN noonu si moom lañu wax organisation du traité de l'Atlantique Nord ñu ngi ko créé le 4 avril 1949 mi ngi regroupé mbooleem pays Europe yi de l'Ouest yëpp rek ci njiital États-Unis nga xam si dem na ba àgg ca Grèce ba ca Turquie ëmb na foofu yëpp 1952 puis bu gànnaaw boobu tamit mu demaat ci République fédérale d'Allemagne nga xam si boole na ko bokk na ci OTAN ci RFA moom mooy RFA République fédérale d'Allemagne waxoon naa la ci na nga xamante ni noonu lañ defoon ba wala bokk ñëwaguma ci incha allah waaye naaj en 1955 ay alliance waaye tamit loolu en 1955 loolu léegi ay alliance yu bëri amaan na ay alliance militaire yoo xamante ni daanaka même mise en exécution ci mel ni daanaka moom la amaat lu mel ne OTAS nga xamante ni mooy organisation du traité de l'Asie du Sud-Est ñu ngi ko créé en 1954 au Moyen-Orient avec le pacte de Bagdad 24 février la amoon moom tamit 1955 bu ñëwee ci Pacifique boole nañ ci le conseil du Pacifique wala boog ñu koy wax ANZUS 1952 waaye ba tey tamit le traité de paix bi nga xamante ni moom lañ defoon ak Japon 1952 ndax Japon dafa doon confronté ak ay jafe-jafe
ndax booba loolu ci kii bi la ci décolonisation bi la amee décolonisation bi moom la amee ci camp communiste réseau des alliances maanaam gis nañ ni daal camp communiste yi daanaka bu ñu xoolee ci wàllum alliance yooyu noonu ay alliance yu bëri di créer alliance yu bëri moom taxul mu am fa doole dëgg-dëgg waaye ñoom benn unique alliance la ñu am militaire boo xamante ni moom moo ëmb URSS ak mbooleem sept démocratie populaire yëpp sept démocratie populaire yëpp nga xamante moom mooy pacte de Varsovie ñu ngi ko fondé le 14 mai 1955 waaw kon loolu lu ci am solo la ndax maanaam moom pacte de Varsovie dafa doon chargé wàllum rôle gendarme waaye gendarme idéologique nga xam si maanaam saa bu benn pays ci bloc de l'Est bu fekkee mi ngi delloowaat di renduwaat ba xam naan lii moom est-ce que maanaam nii la xalaat bii mu teg est-ce que nii lañ ko war a defee nanga remettre en cause le socialisme waaw loolu moo taxoon ñu teg ko kon ñu ñëw ci principaux points chauds de la guerre froide kon bu ñu xoolee guerre froide am na ay principaux points chauds de la guerre froide mën nañ cee wax la question allemande bi nga xam si mi ngi doon déroulé en Europe gis nañ ni ci guerre civile bi amoon na ci Grèce boo xamante ni moo opposé woon maanaam communiste yi ak maanaam résistance royaliste bi nga xamante ni benn roi moo ko jiitoon foofu xam nga nu mu tuuti moo ko fàtte nga xamante ni maanaam couronne royaliste boobu noonu moo mujj génn am ci ànd ak victoire ci atum 1949 gannaaw ba ka américains yi jàppale ci lu tolloog 250 millions de dollars. kon deuxième point chaud ñëw nañ ci le coup de Prague en Tchécoslovaquie bi nga xamante ni moom moo aboutir à la prise du pouvoir waaw moo taxoon maanaam ñu communistes yi jël pouvoir bi ci atum 1948 waaye fexe ba transformé réew mi benn réew démocratie populaire ndax ñoom nee nañ dañoo démocratique dal maanaam mu ngi ko xoolee ci ñi yeneen état yi nga xam si ñoo ñëw nekk ci Europe de l'Est ñoom tamit dañoo def même chose kon gis nañ ne daal Yougoslavie bi nga xam ne moom la maréchal Tito kii woon moom nag dafa bañ dafa leen a sori ba leen sori nag ñu daal koy dàq ci commune forum bi waxoon naa ko ci kaw benn organe de liaison la boo xam ne mooy tam permettre wàllum maanaam le déroulement de l'information à temps ba na fi boole si fexe ba contrôler les kii ñëw nañ ci deuxième point maanaam troisième point chaud muy la question allemande tamit question bu am solo la problème la ndax gis nañ ne moom moo ci gën a ngand ci loo xam ne dafay wane ne guerre froide daal amoon na dëgg ndax bu ñu xoolee la première crise de Berlin bi nga xam ne moom moo aboutir moom moo waral maanaam blocus de la ville gis nañ ne daal ba nga xamee ne maanaam ñoom ñëpp kenn amul statut définitif boo xamante ni maanaam mënees naa d'accord ci Allemagne mi pays occidentaux yi dañoo décidé woon ba daal di boole seeni zone tuddee ko la tri-zone maanaam ngir ñoom dañoo bëgg a créer benn état allemand boo xamante ni ak benn xaalis bu bees boo xam ne moom la ñuy wax le Deutschmark gis nañ ne URSS ba mu gisee loolu da ko considéré benn violation flagrante des accords de Yalta et de Potsdam ci Allemagne léegi nag bi nga xam ndax ñoom dañoo waxoon ne dañ koy diviser en quatre parties ba noppi benn Berlin tamit ñuy diviser ko en quatre parties te loolu maanaam dañoo gis ne ñoom gannaaw dañoo fusionner seen zone ba noppi bëgg a créer benn xaalis bees loolu maanaam frustration la des accords de Yalta léegi ñu ñëw ci ba nga xamante ne le 24 juin 1948 nag Staline dafa décréter dafa wàccee benn blocus de Berlin blocus boobu nag blocus la woon boo xamante ni ay soldats ñoo taxawoon noonu xaw a kii waaye nekkuloon ab miir boo xam ne dañu ko teg nga xamante ne daal dañoo fexe ba bloqué mboolem voie terrestre yi nga xamante ni ñooy may waa Berlin Ouest ñu mën a dugg ci Berlin Est lu tolloog ci 322 jours rek maanaam 2 millions ak virgule 2 ci ay personnes
gis nañ ni maanaam ber nañ leen ba noppi dund nañ ci ndimbaluk maanaam pont aérien bu am solo ndax booba maanaam booba dañ doon waa américain dañ gannaaw léegi tere nañ leen suuf si tere nañ leen géej gi dañoo fexe ba créer ay avion ngir maanaam di mën a reporter marchandise bi ci fukki weer ci la 275 000 vols ci ay avion rek ci lañ leen organiser nga xam si dafa doon transporter à 2,5 millions de tonnes de marchandises léegi nag blocus de Berlin gis nañ ne gannaaw loolu moom mi ngi am rek te loolu moom bokkoon na ci li tax maanaam mu def blocus de Berlin bi maanaam léegi nag mu mujj a àgg ci objectif am loolu moo tax Staline maanaam ci le 12 mai 1949 rek dafa wàccee blocus bi da ko dindi léegi nag bi nga xamante ne Allemagne bokk na ci camp de l'Ouest ci camp maanaam bokk na ci bi nga xamante ne Allemagne de l'Ouest dafa am Allemagne de l'Est ak Allemagne de l'Ouest bi nga xamante ne Allemagne de l'Ouest bokk na ci camp occidental yi nag loolu nag dafa accéléré wu jëm ci création de la République fédérale d'Allemagne te mooy fusionner seen zone RFA ñu tuddee ko RFA le 23 mai 1949 lañ ko kiiwee nga xamante ni loolu lu am solo la ba tax na moo waral daal maanaam mu daal di def noonu léegi nag boobu nag bañ ko defee maanaam dafa resté désarmé ni maanaam ni amagul woon ay armes ay nangam gannaaw créé na état waaye amagul woon ay armes yooyu doon ba noppi amagul woon ay politique étrangère xeet yooyu noonu autonome boo xam dafa indépendant ci 7 octobre 1949 daal maanaam la zone d'occupation soviétique ñoo tamit ñi nga xamante ni moom ñoom waa URSS ñoo occupé woon beneen zone bi ñoom tamit dañoo fusionné seen zone tuddee ko la République démocratique allemande RDA ñaari yooyu yu am solo la yoo xamante ni même boo demee ba ci composition deuxième semestre. bisimilah Baye Cheikh comme ñu ñëwaat ci guerre froide bi nga xamante ni moom lañ doon jàngat keroog te mu doon la base des leçons concernant le programme de terminale donc yaakaar naa ci guerre de Corée la ñu yemoon donc guerre de Corée maanaam mi ngi amoon ci atum 1950 ba 1953 ñetti at la diire maanaam ci Corée capitulation bi nga xamante ni moom la japonais yi defoon li mu waral mooy dafa waral ñu maanaam occupation boo xamante ni c'est-à-dire dafa waral occupation boo xamante ni ci partie nord bi nga xamante ni moom la soviétique yi nekk ak ci partie sud bi nga xamante ni moom la force américaine nekk maanaam dafa waral ak xaajaloo daal nga xamante ni ñee waa soviétique waa URSS ñee waa américain yi nga xamante ni maanaam limite bi nga xamante ni moo dox diggante ñaari zones yi ñu nekkoon ci 38e parallèle nord moo nekkoon ko moom léegi nag ci loolu buñ xoolee ci comme en Allemagne rek ni ñu def Allemagne rek moom lañ def Corée gis nga ñoom seeni stratégie dafa précise et limpide et net donc buñ xoolee ci biir Allemagne dañuy gis ne ñaari zone yi nga xamante ne mu nekkoon ci biir Allemagne dañ koo transformé ci ñaari état comme maanaam dama la waxoon ne la RDA ak RFA donc loolu la jëmoon buñ xoolee Corée du Nord moom dafa communiste c'est-à-dire soviétique yi ñoo ko jiite ki ko jiite woon nag moo nekkoon ku ñu wax Kim Il-sung moom mi ngi juddu 1912 ba 1994 bu ñu xoolee ci Corée du Sud tamit moom dafa pro-américaine maanaam c'est-à-dire waa américains yi ci américains yi ci la ñu wéeru ñoom te ñi ko dirigé woon jiite woon ko mooy mu nekkoon Syngman Rhee 1875 la woon ba 1965 waaye nag gannaaw dañu dem ba xool gis ne wax dëgg yàlla Corée du Nord ak Corée du Sud mii day wax dëgg yàlla waras na ko mën a boole def ko muy benn nag léegi nag ci loolu troupe maanaam mbooloo yi nga xamante ni moom moo jugee ci Corée du Nord te Staline doon leen jàppale dañoo envahir
la Corée du Sud le 25 juin 1950 maanaam ci la ñu dugg ci biir Corée du Sud. léegi nag États-Unis daal ci profité waale fexe ba boycotté conseil bi nga xamante ni moom lañ naroon a amal par l'URSS. ñu fexe ba condamné agression boobu noonu maanaam jaarale ko ci ONU nag ñoom lépp lu ñu bëggoon a def ay genre manigance yi ñu bañ cee feeñ rek ñoom ci ONU lañ ci faire appel comme faire appel. léegi nag général bu ñuy wax MacArthur moom 1880 1974 moom moo dirigé woon corps maanaam mbooloo moom nga xamante ni moom moo jóge woon ci ONU nga xamante ni ONU moo leen jabaloon nga xamante ni ci ëpp daanaka ay américains yi la ñoom ñoo fexe ba repousser ba delloowaat nord-coréens yi maanaam ba ci frontière bi nga xamante ni mooy frontière Chine léegi nag xam nga gannaaw Chine moom jàngoon ngeen ni maanaam moom dafa communiste moom Mao Zedong moo fa nekkoon dafa communiste léegi communiste boobu mu communiste nag faaw nag bul fekkee nag ñoo ngi leen di buux ban àgg ci frontière Chine faaw rek maanaam 700 000 volontaires de chinois faaw rek ñu jug rek ci à partir de 16 octobre 1950 ba 1951 nag foofu la Corée du Nord nag daal di maanaam tàmbali nag xeex bi dëgg daal daanaka moom foofu la noonu nga xamante ni Panmunjom l'armistice de Panmunjom bi nga xamante ni 27 juillet 1953 moom moo fexe ba jeexal guerre Corée bi ndax guerre de Corée dafa nekkoon guerre c'était une guerre meurtrière maanaam dafa doy waaroon léegi nag bu ñu xoolee 2,5 millions de morts blessés ou disparus daanaka amoon na ci nga xamante ni mu nekk lu doy waar kon bu ñu xoolee daal ci diggante année 1947 ba 1953 ay violente opposition idéologique ñu mel ne ay violente opposition idéologique bu ñu la ko waxee mooy par exemple le communisme ak maanaam la doctrine Truman xeet yooyu wala boog le communisme et le capitalisme xeet yooyu noonu waaye tamit am na ay affrontement yoo xamante ni diggante alliés yi waaye de façon interposée maanaam c'est-à-dire du fekk duñ maanaam duñ affronté wu directement ndaxte ñoom kenn ku nekk da nga amoon da ngaa nekkoon benn superpuissance léegi nag bu ñu xoolee loolu moo ci am dafa marqué bu la laajee ci loolu da ngay gis ne daal maanaam ci liñ ci mën a tënk 47 ak 53 daal ay période yu violente ñoo ci amoon ci à ce qui concerne l'idéologie et des affrontements par alliés interposés léegi nag bu ñu xoolee ci ba nga xam ne dem ba 1953 nag guerre froide daal di fexe ba daal di diminuer wu d'intensité maanaam c'est-à-dire tàng yi mu doon tàng xeex yi nga doon dégg yëpp tàmbali nag di wàññeeku nang ci loolu nag ci la ñaari c'est-à-dire URSS États-Unis fexe ba nee nañu yooyu dañu rapproché wu pour nee na dañu bëgg a def benn phase de dégel fexe daal ba am benn accord unanime boo xamante ni moom lañuy séentu léegi nag ñu dugg ci détente nag bu ñu ko waxee daanaka mën nañu ko wooyee la coexistence pacifique c'est-à-dire mooy la détente moom la ñuy wax la détente ba léegi waaye la coexistence pacifique et ses limites kon loolu boo ko déggee da ngay gis ne ses limites moom mooy wane ne am na ay insuffisance yoo xamante ni moo dox ci biir la détente gis nañ ni ñaari ponkal yii muy URSS ak États-Unis ñoom kenn ku nekk daal dangaa demoon ba yow yëg ne dangaa bëgg nag wax dëgg yàlla dalal guerre bi tuuti nag ndax ni nga xamante ni xaw naa dangereux lool ba mën naa waral benn troisième guerre mondiale ci loolu camp bu ci nekk nag chaque camp fexe nag di xool di maanaam
fas yéene enquêter pour am benn maanaam c'est-à-dire fexe ba amal benn coexistence bu am solo boo xamante ni mooy dox seen diggante nga xamante ni camp bu ci nekk c'est-à-dire dafa waroon a yëg ne keneen ki kat existe na keneen ki existe na pour maanaam pour mën a amal jàmm bi et qu'une guerre maanaam guerre bu mel nii nga xamante ni tàmbali naa am doole lool tàmbali naa metti lool mën naa nekk loo xamante ni lu aléatoire la waaye lu impensable la léegi nag situation boobu nag moom daanaka ki ko illustré gis nañ ki ko illustré dëgg-dëgg sax benn philosophe la waaye tamit yëmu ci doon sociologue bu ñuy wax Raymond Aron da ci doon junj naan paix impossible guerre impensable guerre impensable léegi nag bu ñu waxee détente dañuy gis ne facteur yu bari dañuy wane ne détente kat amoon na détente mi ngi nekkoon ci tànku am mi ngi gis maanaam détente mi ngi nekkoon ci tànku am ndax premièrement Staline gannaaw dafa dee te Staline moom daanaka moom daa tàngoon mbàq lool daanaka moom daa xawoon a doy waar nga xamante ni daanaka moom daa bëggoon xeex daal am xeex la bëggoon le 5 mars 1953 moom la kii woon léegi nag ba mu fukki nag Truman daal di koy remplacer sax la Truman tamit daanaka ñoom tamit dafa quitté pouvoir bi Staline tamit quitté pouvoir bi ndax ñun ñaar ñoo fi nekkoon di mbëkkante rek daanaka seen mbëkkante bu métti waaye nag ñeneen remplacé leen ñoo xamante ni bu fekkee ci côté URSS ku ñuy wax Khrouchtchev moo ko remplacé nga xamante ni nekk na ci pouvoir bi 1894 ba 1971 nga xamante ni maanaam bu jëmmi Khrouchtchev moo nekkoon chef de l'URSS de 1894 ba 1971 asafurla damaa jum de loolu maanaam date de naissance am ak kii woon la bu dee 1953 la fi nekkoon ba 1964 waaw moom la nekkoon ci pouvoir bi ki ñuy wax Dwight David Eisenhower moom 1890 ba 1969 moo nekkoon kii léegi nag 34e président la woon moom ci États-Unis 1953 la fi nekkoon ba 61 moo nekkoon ci pouvoir bi ñoom nag dañoo fexe daal ba ne faaw ñu def ay politique yoo xamante ni yu extérieur lay doon yoo xamante ni conflit bi day xaw a néew doole daal nga xamante ni loolu ci bañ ko xalaatee ñoom ñaar ci lañ dem ci armistice en Corée en 1953 fexe ba def fa accord de Genève kon loolu moo indi accord de Genève mooy bëggoon def ay politique extérieure moins affaibli moins conflictuel kon loolu mu ci am accord de Genève bi nga xam ne moo lañ amaloon ci Indochine waaye même accord de Genève bii nii maa ngi fàttaliku moo bokkoon na ci defoon nañ ko maanaam yaakaar naa moo arrêté woon guerre Indochine yaakaar naa bokkoon non accord de Paris boobu accord de Paris moo arrêté woon guerre Indochine waaye accord de Genève bi bokkoon na ci maanaam laal na ci décolonisation bi accord de Genève nag ñu ngi ko amaloon ci Indochine en juillet 1954 waaw ci Autriche lañ ko traité woon ci 1955 léegi nag boobu jamono jooju léeg-léeg boo demee ci bac dañ lay laaj naan la maanaam citeel ma auteur bi yan kii yan fee la jaar par exemple mën ngaa wax daal ne rencontre entre Khrouchtchev et Kennedy man nga ko laaj ci 1961 ci accord de Genève. Deuxième facteur bi wane ne détente kat mu ngi doon am mooy les crises au sein des blocs ndax bu ñu xoolee ci bloc de l'Ouest dañoo gis ne am na contestation boo xamante ni de la suprématie américaine ndax ki ko doon contestation boobu ki ko doon xambu moo nekkoon De Gaulle moom benn xaj la woon daal président français la woon moom de 1959 à 1969 waaw gën moom de ndax xaw ma sama mujj
xaw ma ba xam moo gën xaw ma sama mujj qui reconnaît qui reconnaît la Chine maoïste moom nag bu mu ñëwee dafa reconnaître nangu la Chine maoïste en 1964 mu yëmu ci mu fexe ba génn ci OTAN moom da ci ba mu ñëwee moom da caa génn en 1966 fexe ba condamner l'intervention des États-Unis dans la guerre du Vietnam. États-Unis dugg gi ñu dugg daal tàbbi gi ñu tàbbi ci guerre Vietnam bi naqari na leen ba tax ñu condamné bu ñu xoolee ci bloc de l'Est mooy URSS maanaam xàjjaloo yi fi nekkoon dañoo gënoon di bari lool te moo di rupture sino-soviétique bi nga xamante ni moo amoon jamono jooju 1960 ndax dañoo gis ne maanaam Mao Zedong moom dafa xawoon na ñàkkum xel maanaam Chine dafa nekkoon benn peuple boo xam ne dafa ngand lool bari lool bu bëgg a indi politique de l'URSS dugal ko ci politique de la Chine te loolu du mën a nekk parce que bokkuñu ay réalité sociale léegi nag ba gis nañ ne ci atum 1960 URSS dafa fexe ba romp sinon maanaam kii bi sinon soviétique bi nga xamante ne moo amoon ci diggante mu Chine léegi nag ñu xoolee ci ba tey troisième facteur bi mooy l'émergence du tiers-monde avec notamment maanaam xeet yooyu ma jëm ci ay conférence de Bandung et de Belgrade tiers-monde moom mooy ñi nga xamante ni fëruñu fee ñoom moom daanaka ñooma moom mooy ay Bandung ay Belgrade waaw ñu mel noonu daal loolu day junj ne tiers-monde l'émergence du tiers-monde mi ngi doon am quatrième facteur bokk na ci compétition bi nga xamante ni compétition de l'espace maanaam ci conquête de l'espace moo ko ci la taxoon a jóg ndax URSS dafa gisoon ne moom kat dafa xaw a retardé ci technologie mu fexe nag bëgg dabu retardam bi jaar ci côté États-Unis fexe ba am lu ñuy wax bombe atomique en 1949 waaye de bombe H mooy bombe hydrogène 1953 waaw ñu daal di fexe ba teg li ñuy wax le premier satellite artificiel moom la ñuy wax le Sputnik ci 1957 envoyé premier homme ci espace bi le 12 avril 1961 ku ñuy wax Gagarine moom moo fa njëkk dem léegi nag ci côté États-Unis John Kennedy moom dafa réagir kenn xam nga maanaam lu méfiance bi maanaam daal di réagir daal di chargé NASA ba léegi mi ngi daw National Aeronautics and Space Administration kon loolu mooy NASA ñu ngi ko créé woon en octobre 1958 ci mission Apollo nga xamante ni objectif bi moo nekkoon fexe ba envoyé benn équipage ci weer wi pour ñu gëstu jëm ci weer wi léegi nag ñun ñaar ci loolu par conséquent faaw ñu dugg ci benn véritable course ci armement ci mbirum armement defar ay armes yore ay armes kenn ku nekk di defar ay missiles intercontinentaux ay sous-marins nucléaires ay bombardiers stratégiques ñëpp ñu koy def ngir def ay courses aux armements nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk mën naa def guerre nucléaire mën naa alak s'anéantir moroomam mën naa alak moroomam ci diir bu gàtt nga xamante ni moom daanaka moom la ñuy wax équilibre de la terreur ku ci laal moroomam rek keneen ki laal moroomam te moom muy tudd adduna bi yàqu ci kàttanu yàlla nga xam léegi nag
loolu nag ba mu amee tax na mu poussé leen mu gën leen a poussé nag ñu maanaam ci atum 1900 atum ci tàmbalikaay atum 1960 ci def ay négociation ci wàllum désarmement ci nangam comme point yooyu fàttewoon naa ko sax maa ngi jëm ci naan kenn utiliser nucléaire ci suuf seeg nangam xeet yooyu nga xamante ni la Grande-Bretagne France ak Chine ñoom ñëpp kenn ku nekk léegi am nga arme nucléaire te loolu dafa doy waar ndax loolu bu fekkee ñëpp am nañ ko rek bu wax day doy waar bu ñu xeexee rek moom mu doy waar lool. La logique bipolaire d'affrontement s'affaiblit alors léegi nag gis nañu daal seen bipolarisation bi nga xamante ni ci moom lañ nekkee woon mi ngi tàmbali di néew doole nànk-nànk mi ngi tàmbali di néew doole nànk-nànk ndax loolu moo ko gën a waral léegi nag coexistence pacifique moo nekk moom détente am na détente regel dégel ak la regel mooy mujj la guerre des euromissiles. Deuxièmement mooy la crise des fusées de Cuba atum 1962 léegi loolu mooy crise de maanaam bu la waxee limite de la détente rek premièrement rek indil ko la crise des fusées de Cuba waaw ndax moom bokk na ci limite yi war a ne moom détente bi doo doxut waaw détente bi amul fenn léegi nag ba ñu gisee ne ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg am ay intention yu baax yu ñu bëgg amal seen diggante bi nga xamante ni intention yooyu noonu dem nërmeelu na ñaari RSS ak kii daal continuer seen xëcc ñu koy avec notamment lu mel ne la seconde crise de Berlin nga xamante ni ak surtout la crise des fusées de Cuba ay limite la ñuy wane ne détente bi du ko man lii daf ma neexul loolu bi ma koy jàng maanaam kii histoire yi léegi nag ci Allemagne bu ñu xoolee Berlin Ouest moom daal maanaam dafa te mooy te fi nga xamante ni moom moom dafa xaw a am ak kii daal ci RFA mais maanaam c'est-à-dire benn contre propagande la boo xamante dañu jàpp ne benn contre propagande la soviétique yi immigration bi ñu def jëm ci RFA di maanaam république fédérale d'Allemagne ci maanaam nga xamante ni saa waa RSS dañu gis ne seen RDA bi ñu ci bari dañ ciy jugee di dem ci RFA rek ndax xëy na foofu noonu moo gën a am ak maanaam lu jëm ci culture vivrière lu jëm ci dund gi yëpp moo fa gën a yomb xel yooyu léegi nag ba loolu amee autorité yi nga xamante ñoo jiite RDA daal di édifier lii nag tey jii nag moom aw miir la ñoom miir bu njëkk ba bu la gis la waaye tey miir la ci guddik 12 au 13 août 1961 benn miir buñ fortifié bu baax boo xamante moo séparé ñaari parti dëkk bi ñu koy wax le mur te américains yi di ko wax le mur de la honte nga xamante ni miir boobu ñu defoon dafa coupé dafa dagg Berlin ouest ak Berlin est nga xamante ni 28 années borom kër gisewu ko ak soxnaam xeet yooyu doom gisewu ko ak baayam yi mel noonu xeet yooyu daal 28 années yoo xam si maanaam kii na ko coupé na ko nga xamante ni loolu dafa doon symboliser dëgg symboliser benn division du monde ci ñaari bloc yoo xam si séparé ndax loolu la Churchill di woowee rideau de fer le 5 mars ci discours am boobu 1946 Iron Curtain mais c'est surtout la crise des fusées de Cuba bi nag moom moo gën a
junju limite de la guerre, limite de la détente. te bu ñu xoolee fii si crise de Cuba ñu ngi déclenché wu atum 1962. atum 1962 ci la déclenché woon ci jaarale ko ci installation yi nga xamante ni moom lañ defoon ci Cuba. installation de rampe de missile la woon, lancement de missile nga xamante ni damay installé ay rampe de missile yoo xamante ni boo ko installé visé ko ci fenn noonu lañ defoon te boobu soviétique yi ñoo ko defoon. léegi nag loolu nag ba mu amee li ko feeñal benn avion la woon, benn avion d'espion bu ñuy wax U-2 moom moo ko feeñal. léegi nag gannaaw bi maanaam fusée soviétique yooyu noonu ba bi kañ lañ ko def mooy gannaaw bi ñu defee débarquement dox ci 1500 commandos cubains yoo xamante ni dañ leen a formé déedéet lu ma si jublu mooy gannaaw bi nga xamante def waa soviétique yi def nañ seen rampe de missile yooyu ci Cuba. léegi nag américains yi ni ñu def mooy dañu fexe ba am ci ñoo xamante ni ci Cuba lañ nekkoon ñu fexe ba former leen ay commando cubain lan ñu former leen et armé par la CIA moom ñu dugg ci ñu fexe ba ñu bëgg njëral ñu def benn coup d'état xam na dugg ci biir des cautions ci 17 avril 1961 ndax nee na yooyu dañoo bëgg a renverser maanaam régime Castro mi Fidel Castro ñaar liñ ko laaj xaw naa bëri ñu ko tànk bàyyi xel ne en 1973 dirigeant moom Cuba la jiitu woon depuis 1959. léegi nag ci jàkkaarloo situation boobu nag maanaam président américain bu ñuy wax Kennedy moom dafa opté pour ñu poste gradué maanaam dafa fexe daal ne daal di banque ay loxoom nag daal ne gannaaw yéen a def lii xaaral daal di def ci benn discours télévisé boo xamante ni le 22 octobre 1962 dafa annoncé ne dinañ teg benn blocus ci autour de l'île de Cuba danañ fa teg benn blocus ci teg ay gendarme yu am doole nangam fekk nangam njëkk ñuy empêcher l'arrivée de nouveaux missiles njëkk ñuy empêcher l'arrivée de nouveaux missiles yoo xamante ni ñoom ñooy ñëwaat. fexe tamit daal déclaré prêt daal ne fas yéene naa jëfandikoo arme nucléaire te moom Kennedy mii sax dañ ko mujj assassiné ne fas yéene naa jëfandikoo arme nucléaire nangam waaye nag fekkee nag bëgg ngeen a négocier rek maa ngi nangam léegi nag gannaaw loolu wax na ko Kennedy wax na ko nag ñu daal di fexe ba suspendre menace bi nga xam te mën naa waral benn guerre nucléaire. léegi nag maanaam gannaaw ba loolu amee nag ñaari grand yi moo tax moo di URSS ak États-Unis daal di kii ñu koy waxatee daal di négocier ci tête de Castro ndax dirigeant bi nga xam ne moo nekkoon Khrouchtchev moom dafa accepté le 28 octobre 1962 daal di démanteler c'est-à-dire le fait d'enlever les missiles qu'on avait ou bien qu'on y avait placé au Cuba. donc ñu démanteler missiles yooyu daane nag bu ñu koy démanteler dafa am lu ñuy échangeante ak yow léegi nag États-Unis da ngay fexe ba yow suñu mbiri maanaam mbirum Cuba mii lu jëm ci ay mbiram ay diplomatie xel yooyu nangam mbiru intérieur am daal su yoon nekku ci bu ci duggati léegi nag loolu mooy l'accord final bi nga xam ne moo doxoon diggante ñaari chef d'État yi léegi nag moo waral benn clause secrète boo xamante ni dox na diggante États-Unis
ci loolu États-Unis ak URSS ci loolu États-Unis ci lañ s'engagé wu na daal di ñoom tamit daal di retiré mboolem missiles yi nga xam ne ñoom tamit def nañ ko ci cirque waaw def nañ ko ci les missiles soviétiques sont démantelés le 12 novembre 1962 waaw et la quarantaine est levée le 20 novembre waaw comme missiles yi bëri woon na kon loolu mooy les limites de la détente loolu mooy les limites de la détente kon ñu ñëw ci le dégel détente dégel regel waaw gis premier maanaam rapprochement entre les deux blocs gis nañ ne ci atum 1962 dañoo gis ne guerre bi kat xaw naa am pause bu ñu waxee pause mooy xaw naa affaiblir ay intensification bi nga xamante ni di ko waral ñaari facteur mooy émergence du tiers monde ak la contestation au sein du bloc de l'Est nga xamante ni c'est-à-dire mooy ay Chine maoïste et volonté d'autonomie des démocraties populaires ndax booba la décolonisation mi ngi doon daw la décolonisation tax na maanaam daal lu xorom la moo tax guerre faaw rek nga maanaam boo ko maîtriser wul rek daanaka bu duggee ci ay décolonisation yooyu dina xaw a kii nga xamante ni guerre du Vietnam bi nga xamante ni jeunesse américaine bi dañ ko doon contesté bu baax ndax vietnamiens yi moom dañoo massacré woon bu baax a baax américains yi buñ si duggee ba leen doon def loo xamante ni moom xeeti rayen yu bon yoo xamante ni boo ko gisoon ci internet bi moom yàlla boo ci atum 1963 nag benn liaison téléphonique direct moom la ñuy wax téléphone rouge nag li ko tax na jug mooy fexe ba kenn ku nekk bu nekkee ci ay situation yu xaw a kii rek ñu mën a jokkoon di daal diggante Washington ak Moscou waaw maanaam téléphone rouge dañ ko woowee maanaam rouge moom maanaam ça signifie quelque chose waaw ça signifie quelque chose et ça indique quelque chose donc deux grands yii daal di entamer daal di commencer maanaam ay négociations yoo xamante ni ñoom ñoo waral ay plusieurs maanaam ay signature boo xam si maanaam moo dox suñu diggante ñu def ay accords yu bari accords yi ñu def nag bokk na ci bu njëkk bi mooy interdiction yi warul wax léegi mooy interdiction des explosions atomiques fexe ba maanaam explosion yi nga xamante ne moom la ñuy def ci bombe atomique yi ñu bàyyi ko ba mu des yi nga xamante ne moom la ñuy def souterrain xëy na yi jëkk ci biir suuf ci atum 1963 lañ defoon accord boobu waaye itam fexe ba jëfandikoo l'espace bi de façon pacifique waaw ñu ngi nekk di conquête rek xel yooyu di maanaam xel yooyu en 1967 waaye tamit traité de non prolifération des armes nucléaires TNP en 1968 ak traité de non nucléarisation des fonds marins en 11 février 1971 ak accord SALT 1 am na ak SALT 2 kon loolu yu jar a jàpp la léegi nag ñëw ci regel nag mooy la guerre fraîche mooy la guerre des euromissiles léegi période boobu nag ki ko indi daanaka ñaari événement yu xawoon a am doole ñoo ko tàmbali woon ndax déclenchement de la bataille des euromissiles mooy premier signe qui indique que la reprise de la tension a été bien existée kon donc maanaam beneen muy invasion de l'Afghanistan bi nga xamante ni moom la soviétique yi defoon loolu tamit amaale na ci bu ñu xoolee nag missile SS-20 yi nga xamante ni moom lañ defoon ci 1976 accords yooyu ñu ci defoon wala bokk missile yooyu nga xamante ni moom lañ créé woon
Union soviétique yi dañoo gis ne moom dafa romb force dafa maanaam dafa ak dooleem dafa gën a yokk daal ndax ay missiles yi nga xamante ni moom la ñuy créer ay SS-20 nga xamante ni mën naa dem à des long à de longues distances nga xamante ni maanaam kilométrique lay doon. Gis nañ ne le 12 décembre 1979 pays de l'OTAN yi nga xamante ni pays de maanaam réew yi nga xamante ni ñoo ëmb OTAN nag benn maanaam ci accord ci yi ñu doon def ci mbirum seen kii yooyu rek créé maanaam lu jëm ci ay mbirum ay lu jëm ci wàllum xeex daal wàllum sécurité xeex yooyu léegi nag ñoom dañoo décider développer ay programme yu am solo yoo xamante ni dafay équivalent à celui des missiles SS-20 donc moom la ñuy wax les Pershing mooy ñoom dañ ko les premiers Pershing dañ ko installé en 1983 waaw en 1983 dañ ko installé léegi nag loolu mooy lu jëm ci la guerre des euromissiles ak ñëw ci invasion de l'Afghanistan 24 décembre 1979 nee na yooyu dañuy envahir maanaam Afghanistan ndax ne daal États-Unis dañoo léegi nag ok gannaaw bi ñu defee nii nag gannaaw bi soviétique yi envahir Afghanistan États-Unis doo toog xaw a kii daal ne léegi damay fexe ba jël tamit man samay mesures yi bopp mesures yooyu moo nekkoon fexe ba kenn du leen jaayati moom lu jëm ci wàllum ndugum moom wàllum ceeb ak mboq ak xeet yooyu moom kenn du leen ko jaayati moom kenn du leen ko lu jëm ci wàllum ceeb ak wàllum yu mel noonu céréales lu jëm ci céréales daal kenn du leen ko jaayati te accord yi ñu def ci SALT 2 kenn du ko ratifié noonu lañ koy bàyyi ba nga xam ne 18 juin 1979 congrès américain boobu moo ko defoon nga xam ne dafa boycotté jeux olympiques yi nga xam ne moom lañu amaloon ci Moscou dañ ko boycotté de 1980 par les Américains léegi nag ci loolu nag tension bi daal di yokk bu baax ndax li tax mu yokk mooy keneen koo xamante ni moom moo gën a dëgër bopp Staline moo ñëwaat te moo di Reagan à la présidence ci ñëw ci nekk njiitum États-Unis 1980 bi mu ñëwee nag dafa défendre benn politique interventionniste te moo di révolution conservatrice boo xamante ni li nga ko doon concrétiser moo nekkoon fexe ba force américaine yi dugg ci île de Grenade nag mooy capitale Saint-Georges rek maanaam Saint-Georges léegi pour contrer un coup d'état fexe ba daal ba maanaam li taxaw ñu def loolu mooy ba benn coup d'état pour kii du am waaw waaye tamit fexe ba jàppale militaires yi nga xamante ni au guérilla anticommuniste yi nga xam dañoo bañ guérilla bu ñu ko waxee mooy ñi nga xamante ni c'est-à-dire dañuy xeex de façon maanaam nu leen neexee daal teguñ ko seen guerre maanaam seenu guerre teguñ ko ci ay règles naan nii la ñuy def ak nangam ñoom daal même bu ñu mënoon a wadd ci garab sax defal ñu lay def sax moom dañu ko def loolu mooy guérilla léegi nag bu ñu xoolee au Nicaragua nga xamante ni moom bu mu ñëwee dafa jàppale sandiniste yi ñu fexe ba contre les contrats ñu xeex ak contrat yi ay xeeti kii yoo xam ne ay xeeti guérilla anticommuniste la maanaam ñoom sandiniste laa bëgg wax sandiniste bu ñu xoolee ci Afghanistan tamit ak ci Angola ñoom kasaalika loolu tamit dafa am ñoom dañuy jàppale UNITA ñoom États-Unis dañuy jàppale UNITA pour mu xeex ak MPLA waaw léegi nag course aux armements yi nag daal di reprendre
léegi nag ci mars 1983 nag Reagan daal di lancé benn initiative de défense stratégique moom la ñuy wax IDS wala boog nga woowee ko guerre des étoiles nga xamante ne li ko taxoon a jóg mooy fexe ba édifier benn bouclier spatial contre les armes nucléaires waaw kon loolu moo nekkoon le régime te moo di la reprise de la tension ou la guerre fraîche kon ñu ñëw ci fin de la guerre froide a ngi bëgg a jeex ndax 1985 la njeexantal googu tàmbali woon ba 1991 1985 nag ba kii ñëwee nag ku ñu wax Mikhaïl Sergeyevich Gorbatchev moom mu ñëwoon ci URSS nekk président ba mu ñëwee nag la tàmbalee la relation est-ouest nag tàmbalee am ay benn évolution radicale boo xamante ni situation intérieure de l'URSS dafa catastrophique woon ndax moom ñu doon def rek mooy di créer ay armes di créer armes lu jëm ci wàllum économie bi ñu xaw koo délabrer ndax moom bi mu ñëwee Gorbatchev bi mu ñëwee dafa seetlu ne l'économie bi dafa dellu gannaaw et régressif léegi nag système politique bi dafa nekk système politique boo xamante ni daanaka mooy politique politicienne corrompu bureaucratie incompétente nga xamante ni ba noppi niveau de vie très faible ba mu ñëwee seetlu loolu nag la Gorbatchev daal di lancé benn vaste programme de restriction moom la ñuy wax perestroïka de transparence mooy ñoo glasnost volonté boobu nga xamante moom laa amoon ci changement bi faaw rek mu waral maanaam système soviétique bi faaw mu effondré ndax gannaaw li fi gars yi doon def yu njëkk yi moom la bëggoon a xaw a kii changé faaw rek ay maanaam ay bloc ak ay fexe ba ay alliés ak nangam faaw yooyu yëpp day effondré day mujj jeex tàkk léegi nag bu ñu xoolee sur le plan intérieur dañu gis ne course aux armements yi dafa daanaka maanaam absorbé na 16% du PNB soviétique ndax ñoom dañoo mënoon a defar lu jëm ci wàllum defari arme daal mooy taxam defari arme lu jëm ci wàllum économie daal dund yi daal taxul leen jug daanaka ba noppi di jàppale ay pays ay réew yoo xam ne satellite yoo xamante ni loolu dafa metti daal dafa mujj daal mu gis ne daal lii c'est insupportable waaw pour le budget de l'URSS waaw gis nga kon léegi nag ba loolu amee nag États-Unis ñoom tamit daal di fexe tamit dugg ci benn grave crise budgétaire ñoom tamit dañoo amoon jamono jooju benn grave crise budgétaire boo xam ne moom ak social léegi nag ci loolu ci la États-Unis ak URSS nag daal di fexe ba def benn nouvelle détente maanaam nouvelle coexistence pacifique nga xamante ni moo waral la reprise du dialogue entre est et ouest maanaam jàmm gi amaat seen diggante gannaaw bi ñu defee ay accords yoo xamante ni moo mettre fin ci bataille des euromissiles ak reprise des négociations maanaam fexe ba négocier waat ci wàllum désarmement ak résolution de plusieurs conflits yi nga xamante ni moom lañ doon def ay Nicaragua Afghanistan Namibie Cambodge yooyu yëpp daanaka fexe nañ ba maanaam dindi ko gis nañ ne l'effondrement des démocraties populaires bi nga xamante ni moo doon am ci diggante 1989 ba 1991 lu mel ne Pologne ay Hongrie Tchécoslovaquie implosion boobu nga xamante ni tas boobu nga xam ne moom la URSS doon tas ci atum 1990 dissolution maanaam seeyal jeexal bi nga xamante ni moom la pacte de Varsovie doon am te pacte de Varsovie dafa nekkoon pacte bu leen amal solo lool ak kayam bi nga xamante ni daanaka moo nekkoon seen lu jëm ci wàllum assistance économique xeet yooyu en 1991 ba noppi chute du mur de Berlin le 9 novembre 1989 fexe ba réunifier l'Allemagne nga xamante ni dafa amoon l'Allemagne ouest l'Allemagne est ay Berlin ouest Berlin Est yëpp ñu boole ko defar ko muy benn
le 3 octobre 1990 kon yu jar a jàpp la yu jar a jàpp la maanaam yu jar a jàpp la ndax bu xoolee l'effondrement des démocraties populaires en 1989 ak l'implosion de l'URSS à partir de 1990, la dissolution du pacte de Varsovie et du CAM en 1991, chute du mur de Berlin en 1989, l'unification de l'Allemagne le 3 octobre 1990 yii dafa jar a jàpp ndax mënees na ko laaj bac waaw kon nag yi ma wax nii ba wax ko li ma si jublu mooy li ma si bëgg wax mooy ñoom ñoo entraîné ñoom ñoo waral ñoom ñoo favoriser ñoom ñoo causé ñoom ñoo donné naissance ñoom ñoo donné naissance ñoom ñoo waral benn conséquence bu am solo mooy la disparition du bloc de l'Est et la fin de la bipolarisation du monde kon loolu mooy fin de la guerre froide kon relation yi nga xamante ni moo dox ci diggante est ouest ci boobu ci conclusion bi maanaam ont été marqués par une guerre froide violente maanaam dañu gis ne daal guerre froide violente amoon na ci 1947 1953 waaye am na pause boo xamante ni relative boo xamante ni amoon na ci diggante 1953 1975 ak maanaam tension yi maanaam amoon na c'est-à-dire guerre amoon na beneen guerre amoon na yeneen jamono yu violente yoo xamante ni amoon na 1975 1985 ak benn détente maanaam 1985 1991 kon fin gi nga xamante ni moom la confrontation entre deux blocs yi fin c'est-à-dire dafa ouvrir dafa tijji benn relation internationale boo xamante ni moom mooy waral benn nouvelle ère dans laquelle les États-Unis entendent jouer un rôle de superpuissance et gendarme planétaire donc loolu mooy fin de la guerre froide nga xamante ni nekkoon na la principe ou bien la principe des leçons de la classe de terminale kon loolu lu am solo la baax na ko jërëjëf Mbacke Balla